maam Kumba Lamba ah. yaas nag bàyyi la nga def da ngay jékki-jékki ñëw taxaw gaa yi gis la. yaas li ma def nii taxaw la de. déedéet waxuma taxaw foofu xam nga taxaw bi am dama bëgg ay kaar. non taxaw boobu moom taxawal rek. war nga taxaw. non taxawal rek. ah léegi tax war nga mën taxaw. xam naa fi nga jëm bul wax. nii nañu leen jaajëfal leen yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy teel waxtu bi bu jotee ba lii sama mbokki mool yi bu baax nag waaw démb am na ñu ma si taseel ndeysaan ñuy apprécier liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci yéenekaay yi ñu fas yéene ka doo rax yéenekaay groupe des médias la tribune tribune yéenekaay yi dafa ñëw ci li nga xam ne rek moom moo waral coow li législative yi ak nag investiture yi finalement nag gannaaw fu mu nekk ni tractation yi si la ñu toll xam naa ko si nekk di xam naa Birahim Touré sax xam na ñu ñëw seet si ko nekk est-ce que duñu la jéem a investir gis la député du peuple waxaa moom ci suuf ne ko ñëwal ñu dugal ci liste bi Yacine Seck xam naa liste bu mu nekkoon moom gars yi nañ ko voté donc gars yi li ngi doon wax léegi si biir waxtaan googu nag waa Yewwi Askan Wi ndekete ñoom it ñu ngi doon waxtaan ak waa wàllu mooy waa parti démocratique sénégalais seen coalition bi alors du coup démb waxtaan wi tar na lool ba ñu nekk ci guddi gi 48 heures ñu toog di ko waxtaan finalement dañu jàpp ne kon kii di Ousmane Sonko moom la ñuy def tête de liste waaye moom it nee nañu administration bi ñoom ñi nga xam ne ñooy produit administration bi fu mu nekk ñoom ñoo dajawaat xam nga doon nañ ci wax naan anti système ak système fu mu nekk nag waa système bi ñoom ñëpp ñu ngi ci système bi fu mu nekk nii administration bi ñoom ñoo daje parce que Karim Meïssa Wade gis nañ photoom kii di Khalifa Sall ak Ousmane Sonko fu mu nekk nii nee nañu waxtaan daal mujj naa am ba déggoo am na. de toute façon si département yi ñoom seen liste yi dañ koy boole ci yenn département yi bu ko defee nag ñu mën a dem ci législative yi donc Ousmane Sonko la ñu jël def ko tête de liste. Aminata Touré ba nga xam ne ñu bëri dañoo jàpp ne politiquement wax fa dëgg neex yàlla naxasaay na Aminata Touré amatul doole ndax néewal nañ ko doole. mais fu mu nekk Aminata Touré ñëwaat na. géré na parrainage yi bu baax dajale na ay signature am ñëpp togg nañ yekkal ko mu andi finalement nag moom la ñu def tête de liste Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba ñu def ko tête de liste fii ci Dakar donc combat baa ngi noog ñaari tête de liste nationale ku ci mel ni kon Aminata Touré Ousmane Sonko ñoo fës kee ne defante donc Amadou Ba nag moom la ñu tànn def ko Dakar Bougane Gueye Dany moom dañ ne bu ndobin bu ndóobin rayee sa maam boo séenee lu ñuul da ngay daw donc moom gis na politiciens yi xëj na ni ñu ko defoon ci local yi mu ne wax fa dëgg neex yàlla nag politiciens nañ ma ko jéggal rek fu mu nekk moom dafa àndax ñi nga xam ne dañoo gëm seen bopp self made men yi ni ñu koy waxee ñoo xam ne dañu taxaw pour defar seen bopp dëggal seen bopp moom ñoom la àndal ci législative te ñoo ne ñoom lay jiital ci listam donc législative 2022. mu daal di zappé on va dire politique. dafa zappé politiciens yi moom Bougane Gueye Dany dafa zappé politiciens yi. juste une petite question xanaa bàyyi Hadj Mansour. lan ban jàngat nga si am. le fait que mu zappé politiciens yi parce que ne dem. bon waaw comme le journal bi wax comme dafa nekkoon victime comme Baba Fall. nekk victime ci xëy na Pikine Daawu Ndiaye bi mujj gi bi ñuy taxawal bureau politique bi. mu dem jàppale pour Timbo mais xëy na ñaari lecture yi sax du nekk benn parce que xëy na bi ñu éliminé listu Yewwi Askan Wi Pikine li gënoon mooy opposition jàppale opposition mais dañu gis ni ci liste départementale yi Daouda Ndiaye yëgul ni opposition bi jàppale na opposition ba tax na Timbo jiitu leen donc bu demee ba ci taxawal bureau itam question de choix la nekk jàppale woo moom du ma la jàppale bokkul ak ku mel ni Bamba Fall bokkul ak yeneen i nit yoo xam ne ñu ngi woon dañu deme woon ak bannière gëm sa bopp ci élection locale yi après élection yi dañu teg seen bopp fu leen neex donc jàpp na loon kenn ku nekk dem ci élection pour sa gox alors que yow yaa dem profité wu ci liste bi parce que bu doon bannière gëm sa bopp doo am foo jëm ba élection yi passé nga fàtte coalition bi donc coalition bi aussi wax na liggéey entre temps lu koy permettre mu xam ñan lay def ci tête de listam wala mu xam ñan lay def ci listam ci élection législative par contre nag Yacine bu mu jël doxalinu lu Wade ma far xam nga lu Wade ma far am na ay frustré ci biir Benno Bokk Yaakaar bu ñu ñëwee ma jël leen am na ay frustré ci biir Yewwi Askan Wi bu ñu ñëwee ma jël leen mer ngeen bu yi quoi bu doxalee noonu aussi dina am njuumte gi mu amaatoon ci élection locale yi parce que man su ma nekkee ci benn parti bu tudd guy gi mais xëy na
dama bokk ci coalition bu mag Yewwi Askan wala Gëm Sa Bopp kenn investiruma te jàpp naa ne xëy na sama localité am na base politique bu ma Gëm Sa Bopp contacté wala ma contacté Gëm Sa Bopp tax mu def ma ci listam taxul ma dem ci Gëm Sa Bopp de parce que dama meroon ci sama identité ba ma amoon. bu mer ba jeexee nga dellu. ndax coalition moo tax bu yëfi jeexee damay delluwaat. il faut mu mën a ràññee ñooñu nag. bu leen ràññeewul dafay dugg comme ni mu duggee woon ci élection législative yi muy ay déception yu bëri après élection yi. très bien. voilà ñu desandi ba tey ci source dafa ñëw ci waxtaan wi nga xam ne si confection liste yi candidature yi ci législative yi si la ñu nekk nee nañ nag 22h la ñu toog di waxtaan. toog nañu 22h di ko toog di waxtaan waaye Yewwi Askan Wi finalement nag nee nañu dañuy investir Ousmane Sonko def ko tête de liste nationale Barthélémy Diaz moom la ñu dénk Dakar Ahmed Aïdara Guédiawaye donc Barthélémy Diaz moo fës kee ne defante ak ki nga xam ne moo di Amadou Ba donc ñoom ñaar ñoo fës kee donc comme te daane Barthélémy dóor na Abdoulaye Diouf Sarr ñu andiwaat beneen mbër teg donc mbër bi ñu teg moo di Amadou Ba donc combat Amadou Ba Barthélémy Diaz ñu xool la lay joxe en tout cas combat Mimi Touré Aminata Touré ak Ousmane Sonko dana neex lool affiche la Guédiawaye nag ñu yóbbu fa kii di El Hadj Ahmed Aïdara ñu ne ay responsable yu wàllu Sénégal moment bi nga xam ne waa leader Yewwi ñu ngi nekk di réunion di waxtaan dëgg ñoom nag ngir jëm ci wàllum dépôt parrainage yi gis nañu leen ñoom responsable wàllu yooyu sa acte ak tekki ñu jég gisaat leen sa siège yu taxawu Sénégal moment boobu nag waaye Yewwi ñoom ñu ngi nekk di waxtaan Thierno Alassane Sall moom la ñu def tête de liste Aar Sénégal beneen coalition la beneen coalition bu nga xam ne gars yi ñu ngi koy bàyyi xel léegi nag ñu def taxaw seetlu ci position bu Abdourahmane Diouf profil bu baax sama mbokkum Tëngéej bi Thierno Bocoum également moom jot nañu am assemblée nationale xam na fa miin na ko lool. mais Mariam Soda Ndiaye moom it député la moo gënoon nekk ndaw ci député yi assemblée nationale Mariam Soda ma koy nuyu bu baax voilà ñoom ñett mais Birame looy ree Mariam Soda am naa droit nuyu ko ah. waaw am nga droit kay. ma lay nuyu bu baax Mariam Soda. donc Thierno Bocoum Mariam Soda Abdourahmane Diouf ñu ngi ci position doon nañ def benn taxaw seen position ñu ñëw ba tey ci source A 5 ci ay candidats yu gox yu bees mu mel nag jot nañu fekk ci président Macky Sall ku liggéey loolu nag mooy Maguette Sène donc moom moo liggéey loolu nee nañ neexul ba neex mais Maguette Sène foofu daf koo téye gox ba daf koo téye. donc yëfam la te liggéey bu rafet ñu ñeneen ñu gis nañ mu ngi ko fay def moo tax 5 candidats yu gox yu bees yooyu gannaaw ba mu waxtaanee ñoom dem nañ ànd ak président Macky Sall te moom moo fa jaar ñu jàll ba tey ci li nga xam ne moom mooy législatif yi ndax nag sànq dama leen wax ay profil yu baax yu nga xam ne ni bu ñu demee assemblée nationale peut-être sénégalais yi nañ ci gis seen bopp ñoo xam ne rupture bi nañ ko mën ay député du peuple la ñu soxla. voilà le quotidien dafa ñëw ci investiture législative bi choix tête de liste yi quota pour les alliés waaye it cas bloquant yi ñëw si Sonko Aminata Touré seen combat bi nga xam ne mi ngi leen di xaar affiche bi li Youssou Ndour di wax làmb ji fi amoon daaw verdict ba la ñuy xaar ba tey bi nag verdict ba ñu ngi koy xaar mais profil yu baax yi Thierno Alassane Sall gis nañ ko voilà lu ko waaye mën a waxal xam ne wax fa dëgg neex yàlla profil am baax na Aminata Touré muy bennoo ñàkk bennoo ñëpp xam nañ ne jigéen ju man góor la ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko wane na boppam ci présidentielle yi ndax imposé wu na troisième voie bi comme ki ñuy wax Bougane Gueye Dany ñëpp xam nañ ne dafa gëm boppam donc moo tax mu yegg fi mu yegg ni ci arène politique bi kii di Pape Djibril Fall ñëpp xam nañu am na sympathie peut-être les citoyens yi ak suñu mbokkum Y'en a marre bi sa Kaolack gis ngeen les Fadel Barro local yi imposé wu na ci Kaolack mais également xam nañ ne également profil bu baax la donc fi mu nekk nii choix tête de liste si la ñu nekk te yaa ngi koy wax sànq askan wi si boppam ñoo war a xool tànnin gi mais xam nga askan wi dañu leen di proposer rek coalition yi ñooy defal seen i liste ñoo proposer askan wi ñoom ñooy valider donc nag boo leen di valider xam leen bu baax liste yi ngeen di valider xam leen bu baax candidat yi nga xam ne peut-être boo leen yóbbu à l'Assemblée nationale dinañ leen taxaw ni ñu leen war a mën a taxawoo. benn précision. parce que depuis vendredi je pense on en a parlé yow mi sa bopp nga ko. Ali Khoudia Diaw bi ñuy wax. Ali Khoudia nee na kenn investiru ko fenn. lu waral kon turam génne Guédiawaye. moom kay. parce que Aliou Sall Ali Khoudia laaj na journaliste yi sax na leen xanaa mënoon ngeen ñëw ba ci man sax laaj ma ndax. mais le sociologue là Ali Khoudia Diaw il précise il reprécise que. ne kenn investiru ko. la précision est de taille fële ca Guédiawaye kenn investiru ko. nañ ci bàyyi xel bu baax comme te moom ne investiruñu ko. donc Mimi Touré tête de liste Benno Bokk Yaakaar compte à rebours bi déclenché nañu ko loolu la laas xamle waaye dañu ñëw ci li nga xam ne wala mën nañ dem ci Les Échos ba pare
doog a dem ci li nga xam ne mooy sortie bu mu Ndiaye Cissé les Échos dafa ñëw ci tractation yi Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko tête de liste Khalifa Sall aaw donc Khalifa Sall bokku ci dugaluñ ko alors lu tax dugaluñu Khalifa Sall pourtant profil bu baax la de te xam na miin na Assemblée nationale waaw mais lu tax dugaluñ ko parce que épée de Damoclès bi ñuy wax ah waaw mais parce que quand même nag loi dafa am quel que soit alpha mënoo jéggi loi ci wàllu boobu nee nañ ko yow mënoo nekk député parce que sa casier judiciaire viergeul donc Karim Meïssa Wade moom kenn du ko investir ci xalaatoo ko sax ci waa wàllu duñ ko dugal moom ci boppam xalaatu ko moom xalaatu ko sama yaay Waré Wade Sarr ma koy nuyu bu baax waaw ñu ngi doon déggante ci weekend bi Waré Wade Sarr Yewwi Askan Wi wàllu ñoom nag wër ndomb la ñuy woote président Macky Sall woote woon na fi opération wër ndomb de donc ñoom fi mu nekk ni ñoo jël wër ndomb gi fay leen droit d'auteur ñoom nag wër ndomb la ñu def kii di président Macky Sall bëgg nañu ñoom wàllu ak Yewwi Askan Wi dem assemblée nationale am fa majorité parce que am na si ay borom xam-xam yu nga xam ne ñu ngi wax la nee nañu wàllu ak Yewwi bu ñu booloo dina jafe lool ci waa Benno Bokk Yaakaar ñu am majorité à l'assemblée nationale li ci kanam raw li gët en tout cas waxtaan bi yëpp ku ko initié ku nekk ci waxtaan bi moo di Déthié Fall moom moo dox bi moom moo dox li nga xam ne moo nekk si diggante bi moo nekkoon suukar si sañu ma wax mburoog soow mais en tout cas fii mën nañu wax caakari ak soow parce que caakari daje naax waa soow léegi ki nekk ci suukar diggante bi mooy suukar si di Déthié Fall moo neexal soos ak mburu waaw soos ak mburu donc Déthié moo neexal affaire yi bon moo fexe ba ñu daje toog waxtaan voilà ñu taxaw seen wër ndomb ku ñu bëgg wër ndomb rek moo di président Macky Sall cette fois ci bëgg naa xam moom Bougane lan lay woote comme te woote na tiiñal Macky ñu xool moom peut-être lan la war a woote combat baa ngoog affiche bu mag baa ngoog bés yéene kaay nee na affiche bu mag bi nag mooy Mimi Touré ak Ousmane Sonko ci diwaan ci liste nationale yi donc Yewwi contre Benno Bokk Yaakaar Wallu en alliance avec Yewwi Askan Wi dans les départements en tout cas combat bi affiche bi ñëpp jàpp ne kon mooy affiche bu mag bi moo di Aminata Touré tête de liste mais également Ousmane Sonko tête de liste combat baa ngi noonu mais président Macky Sall xam nga ñii dañ ko doon wax ne waxul waaw waxul déet jëm ci 3e mandat bi mais ci week-end bi xam na ne d'accordul ci affaire ñuy limiter mandat chef d'État yi fii ci Afrique donc def ay 3 mandats président Macky Sall d'accordul ci loolu loolu moo tax waa société civile bi génn di ko xamal ne wax fa dëgg waaw voilà anamu ñëwal bu rëcc Vox Populi Macky ne doit jamais commettre les erreurs de Condé nee na erreurs yi nga xam ne Condé def na ko président Macky Sall war ko commettre donc dafa war a génne par la grande porte Alioune Tine loolu la ko xamal bu Africa Jams da ko war a xamal dafa xamal Macky Sall ni ay affaire 3e mandat yooyu franchement parler waroo cee mën a dugg génnal ci buntu bu mag bi rek jàmm na ñooy sinon gars yi Sénégal yi mën nañ la dëbal ci parentère donc fexe lépp na rafet donc liggéey ba ñuy simpi sab loxo loolu la koy bañal ba également l'info si la ñëw l'info dafa ñëw ci mu Ndiaye Cissé moom it xam na si ne wàllum démocratie wax fa dëgg neex yàlla faw ñu ciy bàyyi xel ndax nag président Macky Sall warees na mën a xoolaat beneen doxalin jëm ci affaire de 3e mandat yooyu ñëw na ci parrainage yi pouvoir opposition ak Macky Sall baax ay te ñu jeexaleex le soleil nee na nag yéen taskatu xibaar yi boo moytuwul nag doo leen am sax loo leen bindee ndax pénurie bu nekk am na fi waaye cette fois-ci pénurie papier moom moo am pénurie këyit donc la presse bi nii quotidien yi nii bu mu leen bett semaine bi boo leen jékki-jékkee gis benn quotidien génnul parce que nee nañ pénurie këyit moom moo am pénurie papier yi nii moom moo am donc ñoom taskatu xibaar yi ñu ngi alerté jëkkul nag waaw dafa manqué lu nekk manqué na ci réew mi xewoon na fi nag waaw xewoon na fi nag Yacine boobaa préparé parce que sa portable wala sa tablette ngay lire sa journal Biraye jëlal say devant man bu dee man awma problème mën naa lire noonu ne ko ma wuti sa lunette rek mais Yacine portable am la na rek téeg ni ci écran bi donc waajal leen ñii di jaay caaf sax xam naa ne boo xefee doo leen am loo leen laxas seen caaf yi ñii di jaay nen baxal tamit duñu am fuñ ko laxas papier liste yi mooy recyclage je pense qu'ils vont trouver un moyen pour comme d'habitude pour changer loolu parce que bu fekkee ne dafay continuer ci pénurie boobu ñuy wax mais ay élection lañ jëm da ngay confectionner ay liste te ay këyit la ñaata yoon ngay génn élection
daanaka kayit yi ñu doon voté wala liste yi ñu doon voté. donc ce sera di servir jaaykatu caaf yi ngay wax ak yooyu donc non mais je pense qu'ils vont trouver une solution bon parce que ce n'est pas la première fois Mansour Mounga kanaa ni at yi ñu weesu plusieurs fois gis nañu ci ay quotidiens yoo xamee ni justement pour manque de papier boobu ñu xawoon na tax seetaan muy nuyu particulièrement kenn ku nga xam ne démb wax fa dëgg neex yàlla témoignage ba am solo def ci matinal bi Abdou Aziz archiviste Saint-Louis wax fa dëgg neex yàlla daf ñuy suivre fajar gu jot jaajëf yow ak sa collègue yi ngay liggéeyandoo yëpp ñu leen di jaajëfal baax ndax seen dose matinale ñoo leen koy jox altine ba juma 6h30 ñu ànd ak yéen waxtu yu jotee nag dañuy jàll ci yéenekaay yi xëy fësal doore ko wax yéenekaay groupe des médias di la tribune dafa ñëw ci diggante kii di président Macky Sall ak Aminata Touré ñaar ñi nga xam ne ñaari doomu penn ndaar yi Maram ak Birane duñu ànd te duñu tàggoo donc ñu ne nag 10 ans de combat yu nga xam ne ni wax fa dëgg neex yàlla Aminata Touré amul ci daraay profit waaw nee nañ nag wax fa dëgg neex yàlla amu fi daraay profit te moonte de nag bu ñuy fàttali ndax fàtte xaju fi ne Aminata Touré moom mi d'accordul woon ci 3e mandat bu président Macky Sall te ñëpp ñu fi waxoon ci mbirum 3e mandat yi xam nañ ñu leen def ku yeboo laaj ko Moustapha Diakhaté ñu lay nuyu bu baax doyen Moustapha Diakhaté mu ngoog yéenekaay bi nee na nag 10 ans bu nga xam ne Mimi Touré mu ngi ko àndaax président Macky Sall te wax fa dëgg neex yàlla jàpp ñu bàyyi ñu te amu ci gisu si boppam ndax saa su ne ñu bu leen neexee ñu dugal ko frigo bu leen neexee ñu génnaat ko fu mu nekk nii nag génnaat nañu ko def nañu ko tête de liste nationale yéenekaay bi si la def ak taxaw seetlu ñëwaat ba tey ci li nga xam ne rek moom moo xew ci Mountaga Sy directeur général bu APIX nee nañ wax fa dëgg neex yàlla la ñu def sabotage bi nga xam ne jot nañu ko def li mu yàq ci ay koppar kenn mënu ko xayma bien bon nag ñu bàyyi ci xel bu baax waaye it njombe la nga xam ne moom la naroon andi fii ci réewum Sénégal jëm ci ay sabotage yu ñu def si fi tolloo forêt classée bi ñu ngi leen di wax rek forêt classée léegi bu ñu fay agressé ñooy waajooju ñu fa doon waaj a dagg bopp bi ay nit di fa génne di def ay sabotage jot na nag ñu dugg ci forêt classée boobee raxas ko ba mu set ndax wax fa dëgg neex yàlla defkati ñaawteef yaa ngi fay nekk cette fois-ci terre bi la ñu laal kii di Omar Gueye xaritu Yacine Seck ministre Omar Gueye moom nag tontu na kii di Barthélémy Dias moom nee na ko wax fa dëgg neex yàlla sa recrutement boobee nga def bien boo nga xam ne du fi jàll sa recrutement boobee nga def du fi jàll te Omar Gueye dina si ñëwaat ci biir yéenekaay bi ci beneen yéenekaay ñu dem ci Vox Populi lu yëngu lu nekk la ko yëngal la ko ëpp doole parti démocratique sénégalais nag dafa yëngu te li leen yëngal du lenn lu dul investiture yi am na ko xam ne ni gàddu na ay kaakaam ak ay dëbësam wan ginnaaw parti démocratique sénégalais muy Mayoro Faye ko xam-xamoon ko ci parti démocratique sénégalais moom nag dafa jàpp ni 19e position bi ñu ko teg ci investiture yi du ko nangu moom du koo xam ne nii dañu koy sànni sa ginnaaw. te nag national wala liste départementale. est-ce que defuñu ko liste nationale en tout cas fu mu national ou départemental 19e position la ñu ko yóbbu nee na wax fa dëgg neex yàlla moom Mayoro Faye la muy tekk ci biir parti bi ak li mu liggéeyal Karim Meïssa Wade war koo mën a trahir ba 19e position nee na parti bi du ci kalando du ci saret du ci witir moom parti bi Boeing la ci donc xalaat c'est que Mayoro Faye bi Abdoulaye Wade di investir ci lu jëm ci ñuy jëm ci élection législative bi Mayoro Faye c'est lui le président de la commission en charge des alliances électorales en plus d'être le président de la commission communication waaw Parti démocratique sénégalais moom mooy président commission en charge des alliances électorales donc alliance bu ñu war a taxawal nekk moom ci turu PDS moo ci war a waxtaan à part bien sûr alliance ak génne quoi à part Lamine Thiam mi nga xam ne moom lañ teg ci bopp kuréel yépp mais c'est assez donc tey alliance bi nga xam ne moo am ci wàllu moo ko doon waxtaanee ci biir PDS moom moo ko doon waxtaanee xam naa bi ñu ko waxtaanee après dañ ko jël tekk ci 19e place mu ne mu ko jota daal Mayoro Faye kon nag moom wane na ginnaaw nee na pare na ci li nga xam ne mooy parti démocratique sénégalais le parti démocratique sénégalais perte bu mag la temps moom dong lañ doon gis te du moom kese moo nekkoon image parti bi et depuis longtemps c'est Mayoro Faye c'est depuis longtemps qu'il est au sein du parti démocratique et président groupe parlementaire démocratie libérale également moom Ablaye Faye notre papa ba muy nekk d'abord journaliste Énergie FM moom la doon àndal boobu Ablaye Faye mooy président conseil départemental bu Dakar kon Mayoro ça fait assez longtemps qu'il chemine aux côtés avec le parti démocratique sénégalais moom it président groupe parlementaire liberté démocratie xam naa dinañ ci ñëwaat ci biir moom am na yéene kaay bu wax moom it démissionné na moom Mbacke Ba la door li beneen bi bu mag bi
moom mooy jiite woon assemblée nationale groupe parlementaire bu PDS. sëñ Modou. waaw moom it démissionné na. Cheikh Mbacké Bara Dolly. moom it dafa jàpp ne dañu ko trahir. man c'est que ñoom woy Abdouraas bi lañ leen war a tegal quoi. moom mooy Cheikh Modou kii mooy Cheikh Abdou. Cheikh Abdou mooy bokk gis-gis. ñu ngi noonu mooy Cheikh Modou Bara Dolly ba. ñii Abdouraas bi lañ leen war a tegal ñoom ñëpp dañ leen trahir ma ñàkk sama ndey yaa ma trahir boobu. ak finalement donc soit c'est Yewwi Askan Wi qui moom moo tas PDS. yeewi na Mayoro Faye yeewi na Dolly mend ma donc yeewi na leen. opposition peut en cacher une autre. keneen ku yeeweeku tamit moo di Kalidou Niass. moo tax man gëmu seen démarche boobu laa gëmu. seen booloo boobu coalition yi opposition boobu noonu stratégie boobu nu ñu koy woowee alliance stratégique. en tout cas Kalidou Niass moom it war na ginnaaw alliance stratégique là en plus. loolu la ñu wax dañuy ànd liste nationale liste départementale ku ne bay waaram. proportionnel pour dem ci quelque te alliance boo gis dina am ay frustré parce que dina si am ñu si gis seen bopp am ñu si gisul seen bopp ñu ne gisuñu seen bopp Mayoro Faye war na ginnaaw Kalidou Niass moom it nee na gisatul boppam ci coalition gëm sa bopp war na ginnaaw Bougane Gueye Dany Mimi Touré nee nañu choix mënta gën a baax boobu ñu def ka ko xam ne moo di Mouhamadou Moustapha Diagne moom gannaaw ba ñu tànnee ki nga xam ne moom mooy Mimi Touré def ko tête de liste nationale li ma leen doon wax sànq Omar Gueye nee na aucun inspecteur du travail ne signera le contrat jëm ci Barthélémy contrat yi nga xam ne Barthélémy Dias def ko defal Guy Marius Sagna ak capitaine Touré président Macky Sall tey jii lay lancé la ma fi doon wax sànq keroog naan 8 transfert mais transfert cash yi ñu waroon def jox ko ndimbal li ñu war a jox ñi koy tëwoo dëgg plus de 500 000 ci ay doomu aadama yi nga xam ne foyer yi ñu jàpp ne kon seen loxo jotul seen ginnaaw gobar jaasi la ñuy dundee mu mel ni nag président Macky Sall lancement bi tey ji lay doon jëm ci koppar bi ñu leen war a jàppale ndax nag nee nañu réew mi dafa metti ban transfert nu mu tudd xam naa ne waxuñu man maa fi waxoon 8 transfert keroog maa xalaat dañuy 8 transfert ba sonn ñu dem ci li nga xam ne moom mooy Walf Quotidien axe Yewwi Wallu pourquoi ça peut faire mal ñëpp xam nañ ne coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu bu ñu joxantee loxo te mu dëggu si ñoom bu ñu demee nag assemblée nationale wax fa dëgg neex yàlla mën nañ sonal lool nag coalition Benno Bokk Yaakaar yéen a kaay bi si la def benn taxaw seetlu le vrai journal dafa ñëw ci Abdoulaye Diouf Sarr mais dafa mel ni daal bàjjenam am na doole lool nag ci ngornement bi ndax kenn du ko laal waa kër docteur fu mu nekk nii gis nañ ne fépp ay jàmbat la ay scandale ci kaw scandale mais terewul moom mi nga xam ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr ba tey kenn laalu ko géej gi débordewul sagar xeeñul fu mu nekk daal moo ngi taxaw di liggéeyam bu laajee sax saa waay jékki-jékki jaajëfal ko nekk liggéey bi rafet na en tout cas loolooy laaj ñu dem ci ba tey santé ak Le Dantec Le Témoin dafa ñëw ci la nga xam ne moom mooy xeeñ si defaraatu hôpital Le Dantec dafay xeeñ neexul benn yoon nag ndax nee nañu fu mu nekk nii nee nañu dañuy defaraat hôpital Le Dantec waaye soo mayul site ba ci boppam mën nañ raser Le Dantec ba mu jekk peut-être tabax ko feneen mais site ba ci boppam nee nañu am na ay indiens yu nga xam ne nii teg nañ ko bët teg nañ ko bët fu mu nekk nii te noonu nee nañ avec la complicité de courtiers d'État xam nga lii nii taxaw di ko wax ci ngir yàlla Le Dantec taxaw di ko wax ci am réew sax ngir yàlla Le Dantec foofu nekk da ngaa bëgg Sénégalais yi fal la nga nekk député à l'Assemblée nationale nga taxaw di seetaan li ñu koy wax ci am réew waaw fa dëgg neex yàlla Le Dantec googu de fa mu nekkoon nañ ñu ko fa sampaatal rek dëgg bu ñu ko rasé ba mu setaat ci nañ ko yëkkatiwaat rek fa dëgg ngir yàlla jàpp leen ci rek Le Dantec fa mu nekk gëw mën a xam nga dafa placé nag ba ci bërëb ba dafa placé bu placé pour ñun la placé pour ñun la ñun askan ñun la placé ñii di faju ñun ñuy faju ñun waaw donc ngir yàlla boo leen ko rasé rek tegaat leen ko fa Sud Quotidien dafa ñëw ci alliance Yewwi Askan Wi Wallu contre président Macky Sall opposition nee nañu opposition fu mu nekk joue le coup KO ndax nag ñaari coalition buñ demee ba si législative bi ñu gagné leen lan lay signifier foo xam ne nii Abdoulaye Wade mi ngi sa Khalifa Sall mi ngi fa Ousmane Sonko ngi fa yeneen ci ay kàngam ñoo ngi fa ñu dem ci législative bi ñu daaneel leen loolu lan lay signifier ban ki mu wax loolu Babacar Fall Sud Quotidien moom moo ko Babacar Fall bu GRADEC expert électoral la bien vu xelam nag moom moo gisee fii nag analyse politique la moom bu ko waxee c'est parce que am na fu mu ko teg moom dong moo gisee fii les termes du deal ndekete bëgg ngeen xam yéen fan lañ waxtaanee Yewwi Askan Wi ak wàllu Sénégal ndekete waxtaan bi yëpp mu ngi dooree sa Doha Karim Meïssa Wade moom fa mu nekk la doon négocier sa Doha xam nga ñii fu mu nekk ñii dañuy daw Dubaï ndax koo ne kañ dem Dubaï mu ne merci boo doon may béy sax ñu ne merci mais moom sa Doha ga mu nekk fa la doon lijjantee li nga xam ne moom mooy négociation yi
si digganteem ak Ousmane Sonko ak ña nga xam ne mooy waa Yewwi Askan Wi foofu la accord bi amee accord bi ñu signé ko ak diggante Mamadou Lamine Thiam bu parti démocratique sénégalais ak Khalifa Sall ba ci dimanche si guddi jàppale ni ñu ngi nekkoon ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi lan moo tax nag Bougane Gueye Dany gëm sa bopp mënul ànd ak. dafa am front. nga ni Bougane. Bougane Gueye Dany ani lan moo tax mënul ànd ak yenn responsable politique yi ndax ku nekk ñëw na waxtaan ak moom pour ànd ak pour bu boole ko ci coalition mais ani lan moo tax Bougane Gueye Dany mënul ànd ak ñi nga xam ne moom mooy leader politique yooyu en tout cas yenn kaay bi def na ci taxaw seetlu impossible accord entre gëm sa bopp et plusieurs coalitions ndax ku nekk nag wax na ci. ku nekk wax na ci te les locales yi ñu génne bu leen fàtte ne ëpp na 100 000 voix 121 000 voix am na ko donc moom jàpp na ne moom mooy troisième voie politique fii ci réewum Sénégal bu ñuy wax politique nee nañ kenn mënatu ko fee génne donc loolu tax na mu pesé moom jàpp na loolu te nag waa Yewwi Askan Wi waa wàllu ku mu ci manti doon it moom dafa jàpp ne peut-être moom bu fay dem it dafa am nu mu fay demee kenn du ko soofantal comme Mayoro Faye li muy bañ ñi def ñu def ko clando moom loolu lay bañ en tout cas loolu bokk na ci ay ref li nga xam ne moom moo tax nanguwul dem ci yenn ci ay coalitions yi. on dit que la démission de Kalidou Niass. c'est également la même chose que ni Mayoro démissionné fële parce que fañ ko tegoon ci ba ñuy def investiture yi. liste bi fi ñu ko dugaloon. position bu ñu ko joxoon. clando lañ ko defoon quoi. waaw exactement. parce que tamit investiture yi coalition bi am na ñoo xam ne ñooy clando yi. donc source A boobu nga génn noonu bëggoon naa xam front pur bi ci biir Yewwi Askan Wi. aja ñu dem ci. waaw. alliance stratégique avec Wallu Sénégal une fronde à Yewwi Askan Wi parce que nag dañu jàpp ne ñenn kese ñi nekk ci bopp bi Khalifa Sall Déthié Fall Ousmane Sonko ñoom ñoo daje seen daje defar seen i liste am ci ñu nga xam ne nag mer nañu si parce que démb am na yenn kaay yu si ñëw di kat si nee na ñooñu ñoo daje def seen liste tànn ñi ñuy tànn investir ñi ñuy investir donc mu commencé am ay fronde si biir en tout cas am na ñu si gisul seen bopp foofu tamit waaw am na ñu si gisul seen bopp tamit ci li nga xam ne moom mooy investiture yi sànq maa ngi doon ñëw ci ñu dem ci le soleil dafa ñëw wax lu am solo sabotage bi nga xam ne moom moo am wax fa dëgg neex yàlla bu train bi nga xam ne buñ ko sabotee njombe lu nekk xaj na ci lu nekk xaj na si tey ay sénégalais bu ñu nee ay sénégalais lañu te di tay la bakkenu ñenn ñi wax fa dëgg neex yàlla nañ ci bàyyi xel mais waxuma la sax ay câble yu ñu ci mais gis nañ fi ay égout kubéer yi ñu si daan def fii ci Sénégal da ngay gis ñoo xam ne dañ koy sàcc di yóbbu tey nag fii lu teer bii ay câble lañ doon rocc di ko yóbbu boo xefee ñu jaay ko ñu dem di ko jaay nañ waxante dëgg li nga xam ne teer bi nga xam ne balaa muy daw ñu sonn nañu coow nañu ko bu ne mu naroon nekk feeraay fii Sénégal ay wax ba sonn mu commencé daw yéen ngeen i rucc ay fii ak ay câble di ko jaay nañu waxante dëgg tremblement de terre la ko te mënta fay borom ba léegi te naru ko fay tamit parce que bu fekkee at mi 100 jours 3 milliards nga war a fay 40 milliards 100 jours 12 milliards kii un an bi 12 milliards waaw nañu waxante dëgg kañ lay fay boppam. Le quotidien acte de vandalisme sur le tracé mu ngoog terre des câbles sectionnés entre Kër Mbaye Fall et Yeumbeul moom moo causé woon démb perturbation bi ñu bëri gis nañu ko si Barthélémy Dias moom Omar Gueye mi ngay defanteex moom ndax jëm ci li nga xam ne moom mooy wàllu recrutement bi ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy l'entente de tous les dangers pour Benno Bokk Yaakaar entente la ba nga xam ne nii bu amee réussite mën nañ wax ne dinañ faagaagal waa Benno Bokk Yaakaar bu fekkee am na réussite Sénégal bokk gis-gis liggéey ñoom jàll nañ ci contrôle bi mooy Birame ni ñu doon wax sànq Sénégal bokk gis-gis bu Pape Diop mën nañ wax ne am na expérience politique parrainage normalement waruñu ko ci mën a téye ki nga xam ne moom mooy Sénégal ñoom Thierno Bocoum fu ñu nekk ak ñeneen ñi ñoom it jàll nañu am na si ñu nga xam ne nag mooy ñi ñu téyeegum pour le moment am nañu possibilité rocci dugalaat ngir defaraat seen i signature gaw ma ne nag dinañ mën a am dinañ fi téye ay nit ci wàllum parrainage peut-être dinañ wax ne demal defaraat rek ana Maam Wade alkaali ma Samba borom jam-jam ya sa gànjool président Abdoulaye Wade nee nañu Wade tête de liste à 95 ans tête de liste à 95 ans ñëpp xam nañ ne Abdoulaye Wade même buy am téeméeri at sax politiquement bu dikkee Sénégal léegi ñëpp xam ne dikk na politique balaa muy neex dëgg fii ci réewum Sénégal Abdoulaye Wade dafay wàcc AIBD di daw nànk Sénégal yi di ko topp ba biir Dakar loolu moom rek moo ko fi ci am bain de foule boobu noonu moom rek moo ko fi am alkaali Massamba Mayoro Faye Cheikh Mbacké Dolly bis Macky Folle ko woon am ko Sénégalais moo bëgg ku ñu folli góor gi dolli doyaluñu Sénégalais ku ñu folli rek Sénégalais moo bëgg ku ñu folli ñu naan namm nañ la
borom. Macky Sall bu mu faloo 2012 ak léegi dundagul na fi benn coow bu mel ni coowal monument de la renaissance africaine. mais Sénégalais fàtte nañu ko. bilaay walaay. léegi ku foolee ko doon buur. ñu jeexalee Mayoro Faye. Mayoro Faye kon coalition Yewwi Askan Wi Aïda Mbodj moo nekk deuxième sur la liste proportionnelle moo topp ci ginnaaw Ousmane Sonko respecté nañ parité. Mayoro Faye moom wax fa dëgg ne 19e place lañ ko def mu ne je tourne la page du PDS Karim Wade m'a trahi do ak li ma ko liggéeyal lépp tey ji lii la ma teeral lii mooy añ bi tey Cheikh Mbacké Dolly nee na le PDS mooy m'a trahi entre eux et moi c'est fini donc PDS moom it yëngu na te lu yëngu lu nekk la ko yëngal a këpp doole la leen yëngal moo di législative yi kon nag Yacine su dee soob na borom 8h02 moo jot ñu jox rendez-vous gars yi kon ëllëg ci yeneen yéene kaay en attendant El Hadj Mouhamadou Mansour Diop le député du peuple borom investiture yi nga xam ne ñëpp moom la ñuy xaar ñu investir ko ñëw ci titre journal attee ñi violé waate ak ñiy rey ay nit la ñuy attee ñi dagg fiil yi nga xam ni mooy fiilu terre bi loolee di kàddu yu muntagas yi bu ñu leen jàppee ndax acte criminel la ko tudd wax ni coalition bu ma joxul gëdd la bu ma gëmul man dafay feeñ par rapport ak yi fii ni muy ñëwee ndànk-ndànk Yacine mënoo ñëw joxe sa caution mën ma joxe sama caution nga indi say parrainage ma indi sama parrainage ku nekk war a dem ak liste boppam ba ñu génn ni Sénégalais yi maintenant ànduñu woon mais dañuy ànd ci vote yi kii mooy nekk tête de liste fii maanaam dañuy bokk ci benn liste demandoo ci ay élection xam nga loolu mooy yeyul képp koo xam ne yaa ngi topp lu jëm ci wàllu politique léegi bu fekkee rëkkale nañu liste bu waa wàllu léegi ñoom si toutefois mataluñu seen parrainage mënuñoo dem ci élection yi dina am ay député yu bokk wàllu yu nar a fallu ci listu Yewwi Askan Wi c'est paradoxal loolu lu mu tudd léegi jeu boobu kan moo ko joué donc bëkk dem bi ñu waxee laa ne man gëwuma parce que principe bi taxawaloon Yewwi changé wul te membre fondateur wala initiateur yu Yewwi PDS ci la bokkoon après mu démarqué dem créé ci wàllu léegi bu demee ba ci biir te dara changé wul mu ñëw accepté waat ginnaaw bi mu joxee caution ba noppi joxe déposé parrainage am ba noppi nanguwaat ni dafay àndaat ci composition wu liste yi am na ay nodi ñu dem ba ci biir bëgg a recalé-waat seen liste donc ñu fal député yu PDS wala wàllu ci biir coalition Yewwi Askan Wi gis nga amalgame bi mu commencé indi gis nga jaxasoo gi mu commencé indi léegi kan moo def planification boobu est-ce que waa wàllu yëguñu ko woon est-ce que dañoo pëtaxal waa Yewwi ci biir est-ce que dafa am ci waa Yewwi ci biir ñuy liggéey pour Macky autant de questions yoo xam ni déedéet ba ñu ne càpp daal di gëmuma démarche wàllu ci biir Yewwi Askan Wi et ñu ngi ñuy lëre tey boo seetee ñoom seen démarche moo gën a salté fuuf démarche pouvoir bi waa Benno Bokk Yaakaar ci biir Sénégalais yi ci ku nawloo laaj Sénégalais yi seen kàddu pour teewal leen à l'Assemblée nationale parce que li ñu leen wax ak li ñuy joué bokkul ñi ñu leen wax ni ñooy nekk seen ay député bokkul et Cheikh Tidiane Dièye génn kii na dénoncé na ce qui se passe ci biir Yewwi def nañu benn communiqué ci biir Yewwi bu demee noonu ci Yewwi parce que Yewwi dañu accepté ci composition liste yi jeu bi leen waa wàllu dugal mais léegi ñaari coalition yooyu lan la ñuy joué ci biir Sénégal yi ak électorat sénégalais yi dafa vital. y a trop d'incohérence. mais bu ñu la gëmee noonu ba noppi nga ñëw di joué genre jeu yooyu ok Yacine tey da ngay dugg ci benn bureau ñu ni bulletin bi liste nationale Ousmane Sonko ngay voter mais département bi damay tànn kenn bëgg nekk benn parti bëgg nekk ay opposant ci beneen localité wala benn bureau nga ne ay partenaires ngeen ba noppi nekk ay opposant ci biir mais loolu nu mu tudd ok bu ñu recalé complètement waa wàllu maintenant électorat wàllu kan la ñuy voter est-ce que ci seen pacte wóor na ni dañuy woteel waa Yewwi wala waa Benno la ñuy jox seen jeu bi dafa leer moo tax bëkk démb ba léegi mun nga koo xool ba ñu waxee laa ni ma góoma seen ñu ni ma du coalition alliance stratégique la mooy alliance stratégique te kenn ku nekk am sa liste ku ne am sa ay militants ku ne joxe sa caution ku ne dem ci législative ku nekk bëgg ay député ma ne même bu ñu amee majorité bi li ñuy bëgg muy majorité bu leen di permettre ñu am cohabitation du am dañ koy kase parce que am na ñuy jouer ci biir. am na ñuy wax alliance stratégique la parce que dina am forcément un gagnant et un perdant. non mais cohabitation dañ koy kase Yacine bu ñu nee ba assemblée nationale li ñu foog ni moom la ñu am ci doole duñ ko am
parce que am na ñuy jouer lu ñu waxul ci seen biir loolu ñuy wax alliance stratégique et nañu moytu sax nag yuuxu ji fuñ ko foogee. boo sàgganee groupe parlementaire sax mun nañu koo am. parce que Sénégalais ñu ngi commencé di leen démasquer nag. Cheikh Tidiane Dièye ku la waxoon dina toog dénoncer. te moom mi nga xam bokk na ci serveur yi nga xam ni ñooy yokki benn Yewwi Askan Wi Cheikh Tidiane Dièye bokk na ci ñi ci ëpp xam-xam gën ci am planification stratégique bokk na ci yokk yi tey boo demee ba démarquer di yuuxu di dénoncer ce qui se passe nga xam ni ñu ngi leen di commencer démasquer. lu ñuy jouer quoi. Wallu ak Yewwi lan la ñuy jouer. 7h51 minutes yéen a ngi ñuy suivre ba tey en direct sur Zik FM ak Sen TV di ñu suivre également si suñu plateforme digitale aywa Mambay. dafa wax lu am solo démb ma doon waxtaan ak benn analyste politique fi nga waxee noonu diggante Yewwi ak stratégie bu nekk dafa ñëwaat sa stratégie mu ne est-ce que waa Wallu ñëwuñu woon si ak doon ndox mission maanaam stratégie ñëw uniquement pour tas ñun voilà est-ce que Wallu doxul si woon mission ngir maanaam tas est-ce que Yewwi soxla woon dëgg ngir ànd ak Wallu ngir mën a. man maay tax man mu ñëw yaa jël en attendant. yaa un fait boo xamante ne man ça me semble je dirais wax ma bizarre sax mais pour man dafa yenwul maanaam. xam nga lan. Ablaye Wade bi ñu jël def ko tête de liste Wallu man ça me dérange mais au plus haut point parce que. Je pense que c'est Fabrice qui le disait tout à l'heure. Il y a certains journaux qui le disent. Ablaye Wade mag la il a été président de la République du Sénégal il a été dans l'opposition pendant nangami at yi nga xamee ne def na ko Parti démocratique sénégalais bu fekkee ne mënuñu demal seen bopp wala Wallu mi nga xamee ne PDS ci la bokk mënuñoo demal seen bopp bay xëcc ku mel ni Ablaye Wade di ko teg tête de liste moi ça me pose problème. J'ai vu benn contribution bu Samuel Sarr bind ci wàllu woowu. Qui se dit wadiste éternel et ànd ak Ablaye Wade depuis fort longtemps. Le mu wax man je suis très d'accord sur ce point mooy on ne peut pas prendre un maître Ablaye Wade di ko jël di ko teg ci boppu listu Wallu tey si jamais par exemple dañ ne dañoo recaler Wallu ça veut dire recaler nañu Ablaye Wade ak ñi mu àndal mais est-ce que donc ça va pas rejoindre également le soupçon ou les soupçons de Mansour Diop qui dit que est-ce que Wallu ne travaille pas ou le PDS ne travaille pas pour la coalition au pouvoir aujourd'hui muy Benno Bokk Yaakaar. Il y a beaucoup de questionnements autour de ces élections et surtout de ces parrainages mais il y a une grande question c'est autour de déggoo ba ñu war a déggoo wala bu ñu déggoo wala bu ñu fas yéene nas pour jëm ci élections yi parce que am na lu ñuy doxalee non seulement Benno va tout rafler mais après finalement tous ceux qui disent opposants finalement ñoom ñooy xeex seen biir ba far jox doole ñi nga xamee ni ñoom nañu war a opposer muy Benno Bokk Yaakaar. parce que diviser pour mieux régner xam nañ ne saa su ne xam nañ ku muy profiter te nag bu ñu waxantee dëgg rek Wallu fu mu nekk yëngu na biir Yewwi Askan Wi également dafa yëngu nga xam ne nii yéen nañu bari te loolu kan lay profiter coalition bi nga xam ne moom moo nekk au pouvoir di Benno Bokk Yaakaar nee nañu analyste boobu ma doon waxal analyste politique bi nee na législative yi investiture yi ngay xam dëgg na kan mooy liggéey ak Macky Sall ak ku dul liggéey ak Macky Sall parce que nag dañ doon wax naan Bougane day liggéey ak Macky mais xanaa nag doo liggéey ak Macky après mu lay écarté di la écarté rek nga continuer di ko toog masque yi dina wadd nañ waxante dëgg di nga liggéeyal Macky Sall yow nga mu ne la doo bokk ca élection nga continuer di nga liggéey wóorul na leen ni daañu dem moment bi ñuy teg Abdoulaye Wade ci tête de liste Wallu teg ko ba noppi ni déglu li paradoxal Abdoulaye Wade yow yaay suñu tête de liste mais bu ñu eggee ci élection yi ci suñu alliance stratégique bi Ousmane Sonko la ñuy voté liste nationale. tey PDS waa dëggantaan. dinañ Abdoulaye Wade yaay sama tête de liste. waaye Sonko lay voté. yaa angi suura. bëri na ay noo dem waay. de bëri ay noo di ay ca côté coalition bi moo compatible. de bëri ay noo di ñu alliance stratégique boobu compatible. alliance contre nature la. yéen a kaay groupe des médias la ñu koy doore Yacine di la tribune Bougane Gueye Dany moom nag démb yàq na lu mel ni xeme nguuru Macky Sall rawatina Antoine Félix Diome ndax nag dafa mer lan moo ko mer loo mooy dañu ko recaleeti
moom nag comme dañu ko recalé woon ci présidentielle ndax ay signature moom it ñu recalé waat ko kon nag ci li nga xam ne moom mooy ay signature ci législative yi moom xam nga démb dama doon wax waa Yewwi Askan Wi ñoom Abdourass ngir yàlla bul ma trahir lañ leen war a wayal mais moom day sekk signature boobu lañ ko war a wayal ndax saa su ne moom it ay signature mooy nekk problème am alors moom nag démb mer na ba futtu nag nee na bu fekkee dañu yaakaar ne na mu demee woon ci présidentielle yi noonu lay demee waat ci législative yi ndax nañ seen bopp ndax moom waa gëm sa bopp ak waa jàmmi gox yi nee nañu dinañ dugal ab lettre ngir nag contester ca niveau ci direction générale des élections ca ministère de l'intérieur tey ji bu 15 heures jotee ñu ngi fay joxonte dig daje ngir nag dugal fa seen lettre ndax nag législative yi nee nañu gisuñu dara lu leen cay teree dem xanaa ñu jaar seen kaw maanaam seen i néew moom Bougane Gueye Dany loolu la xam ne démb si janoo googee taskatu xibaar yi lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole ma Diop nee na suppléant ba ñu ko def ci biir Yewwi Askan Wi loolu soxlaw ko yittewoo ko te du yëfam te honoré ko moo tax nag lépp luy activité ci biir Yewwi Askan Wi daf koo gelé teg na ko ci suuf donc daanaka daal moom war na ginnaaw waay Yewwi Askan Wi ba noppi it xam leen ne nag la ko metti du lenn lu dul seen investiture yi nga xam ne def nañu ko ba noppi def lu leen neex ba tey yéen a kaay groupe des médias législative liste wàllu moom dañu ko rejeté bu wàllu PDS et ses alliés ñoom it élection locale et législative yi boo xefee duñ ci bokk de waaw PDS parti démocratique sénégalais parti moom gëj na bokk ay élection de bu weesoo locales yi gëj nañu bokk ay élection de waa parti démocratique sénégalais pour le moment daal invalidé nañ leen waaw pour le moment ñoom waa wàllu am nañu peut-être 48 heures ngir mën a soppiwaat ci li nga xam ne moom mooy seen signature yi nga xam ne moom la ñu wax ne faw ñu remplacer ko Yewwi wàllu les listes de la frustration ndax am nañu ci maire yu bari nag ñu nekk ci biir Yewwi Askan Wi comme ci biir wàllu Sénégal Cheikh Tidiane Dièye Ndeye Fatou Diop Blondin ñoom nag kenn ki 28e place la ñu ko yóbbu kenn ki 29e place ci liste Yewwi Askan Wi ñoom foofu ñoom am na lu leen metti lool avenir Sénégal bi ñu bëgg ñoom nee nañ mbirum copinage la maanaam ay juróomi doomi pendanaar yi ñoo daje defal seen i liste xool ñi leen neex ak seen i xaritoo def ko nag séddale bukki defar seen i liste loolu duñ ko nangu mu mel ni ma Diop sànq maa ngi koy wax nee na nag suppléant ba ñu ko def ci département bi loolu soxlaw ko bëggu ko kon nag neexul ba neex moom jëlee na activité am ci biir Yewwi Askan Wi Barth moom moo dirigé liste Yewwi Askan Wi fii ci Dakar Guy Marius Sagna moom la ñu teg sa Ziguinchor jàppale na kon loolee moo nekk ci Vox Populi ba tey gëm sa bopp jàmmi gox bi Fadel Barro Bougane Gueye Dany joxante nañu loxo nee nañu bu fekkee législative yi dañ leen si bëgg a génn bi boo ñu xam ne seen i néew la ñuy jaar ndax nag cette fois-ci ça ne passera noonu la kii wax ça ne repassera ñoom nee nañ cette fois-ci moom xel xalaatul ñuy bàyyi mu jàll ndax xam ngeen ne kon xalif général kullu murit dafa war a gane si waa Dakar donc nag ñu ngi nekk di ko waajal mbàkk yu fay jëwriñ bi nga xam ne moom moo nekk sa Masalikul Jinaan nee na instant bi ñu ngi ci wàccaay li ndax kendal gi wala nganale gi dafa war a mucc ayib ndax xalif bi mooy ñëw te nag gan la gu mat gan naka ñëpp dalal moom mbàkk yu fay loolu la wax jëwriñ sa Masalikul Jinaan représentant xalif bi suma juumal donc nag maa ngi waajal ngan gi Jaasi na nga koy waajal El Hadj Mansour mu ngi koy waajal Birahim Diadji Touré moom loolu mooy biti la fanaan donc moom it mu ngi koy waajal sunu xalif bi ñu ngi koy dalal jàmm nag fii si diwaanu Ndakaaru législative yi ak bombe des listes électorales la ñu ko tuddee investiture yi bi mu génnee ba léegi coalition yëpp yëngu nee nañu am na si par exemple waa Yewwi sama xarit Bara Diouf moom mi ngi nekk Tëngéej nee nañu waa MRDS ñoom amul fenn fuñ gis seen bopp ci biir Yewwi MRDS donc ñoom dañ leen ci sepp ba mu set Bara Diouf moom lañ doon xëccool commune bu Rufisque Ouest moom adjoint maire la ci mairie ville bu Tëngéej Yewwi la bopp moom nee na waa MRDS amul fenn fu ñu leen investir ci liste Yewwi Askan Wi xam nga ñoom ñu ngi ci biir Yewwi Askan Wi moom dafa jàpp ne dafa bokk ci membre fondateur yi wala MRDS dafa bokk ci membre fondateur yi te ñoom amul fenn fu ñu leen investir Bara Diouf maa ngi koy gis moom. victime alliance stratégique. voilà moom mi ngi noonu. comme alliance stratégique bii de li mu def ci victime. ba ci cëppaandaw ya. coow li bari na ci de coow li bari na ci lool
l'épreuve de tous les dangers fu mu nekk nii nag ñoom ñoo bindoon itam ñu tëggee leen ñaari boor waa ministère de l'intérieur rawatina Antoine Félix Diome ndax ñoo am la lourde tâche maanaam saytu li nga xam ne moom mooy signature yu baax yeex yu baaxul yu doublon yeex ñoom seen source a dafa ñëw ci réaction très houleuse des leaders yi nga xam ne dañu leen zappé wala ñu classé leen fu nga xam ne sori na lool sama tonton Daouda Niang bu parti démocratique sénégalais fidélité ñëpp xam nañ ko ci ciment la benn yoon la tooy mais ñu yóbbu ko 23e place ci liste bi loolu tamit 23e place ci liste bi donc franchement. ci stratégie dañ ko bëgg a yóbbu lan lépp ci stratégie ba la. stratégie ba la. Galotaan ñëpp xam nañ la muy tekk ci bi parti démocratique sénégalais moom sax dañ ko investirul moom Galotaan Ndiagne Diop dégg naa moom la ñuy def benn bokk yaakaar département bu Tëngéej député maire Ndiagne Diop. Hamidou Daaj moom nee na wax fa dëgg neex yàlla bu mu gisee liste bi dafa mel da doon gént. moom gisee liste bi moom Amidou da doon génte ndax yenn classement yi wax fa dëgg neex yàlla dafa dem ba moom gis su boppam moom ak njàqarelam da doon génte il a fallu mu dompat boppam pour xam ne nelawul Moustapha Guirassy ko xam Moustapha Guirassy xam ne moom wax fa dëgg neex yàlla profil bu baax la Moustapha Guirassy moom nag ay kàddoom la yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko xëy ñoñam nee na wax fa dëgg neex yàlla da ngeen ma décevoir moom Moustapha Guirassy loolu la wax. moom itam victime stratégie bi. waaw moom si stratégie bi la moom it ba tey ci stratégie ba Mamadou Thiam mu ngi sàkku ci frustré yi ñoom ñëpp ñu bañ a ànd ak liste investiture bii moom Mamadou Thiam ba tey c'est stratégie ba. Maître Moussa Diop noonu il a pour sa part fustigé le fait que ni lui ni aucun de ses responsables ne soit investi. victime aussi. moom it c'est stratégie bi la alliance stratégique voilà en tout cas ku si nekk ay réactions yi nga xam ne ñu ngi koy am di ay frustrés yu ñu dajale ñu joxe seen xalaat ci li nga xam ne moom mooy ci investiture yi ci biir Yewwi Askan Wi. pendant ce temps Mame Mbaye président Macky Sall nee na le Sénégal a connu une baisse de 5% du taux de pauvreté jàll. ndax démb la ko wax waaw loolu rek laa bëggoon ñu. démb la ko doon wax. waaw ci bi muy séddale li nga xam ne moom mooy. 80 millions 80 millions ku si nekk. 43 milliards de francs. j'espère que ñenn ñi jot nañ seen i message donc 80 millions yi jëm ci la ma doon séddale ni ki rek démb. L'As Quotidien dafa ñëw le patriarche le challenge et le revanchard à l'assaut de l'hémicycle mu ngoog Wade Sonko Mimi Touré tête de liste nationale. mais man fii El Hadj moom nga dëgg de Mimi Touré Ousmane Sonko ak Abdoulaye Wade kan moo si tête de liste nationale. si biir wala moom mooy wàllu wala bu Yewwi bi. entre Ousmane Sonko ak Abdoulaye Wade. waaw tête de liste nationale. ñoom ñaar ñëpp ay tête de liste nationale lañ wax. te ñu bokk ñuy voté. voilà Yewwi implose Moustapha Guirassy maire ba futu la def Mansour Sy Djamil ak moom ci kanamu Cheikh Bamba Dièye docteur Babacar Diop moom it kenn investir ko docteur Babacar Diop bu Thiès voilà mu mel ni kon jeex na. jeex na kay. waaw kon jeex na mais tey Yacine bul fàtte ne tey le 11 mai anniversaire u Bob Marley mais li ma si jaaxal les Rastafari yi. ñoom Mame Sidi ñoom ñi màggal seen bés. la nga xam ne moo doon dessert bi dafa manqué parce que nag waa MFDC sunu l'armée bi ñu leen songee dañoo saisiroon yàmbaa jëpp. non Rastaman philosophie la. xam nga loolu philosophie. am na ñoo xamee ni amuñu ay rasta. doon ay rastafaraay nu ñu leen di mën a woowee. comme yow. non pas moi mais am na ñoo xam ni philosophie bi la. amuñu ay rasta defuñu ay njañ ñu ngi koy wooye mais ils se disent rasta duñu jeex sax mais il faut pas confondre nag rasta yooyu ak ñuy wooye ay njañ yoo xamee ni Baye Fall yi ñoom ñoo koy y a une différence la précision parce que li nga ci tudd Mame Sidi moo tax may wax Mame Sidi ban la ci bokk moom. Mame Sidi Baye Fall la. njañ Mame Sidi Baye Fall la yow doo taalibe ba Marley. Baye Fall la Baye Daaru la Baye Fall la moom Baye Fall la moom. Mame Sidi waaw. doo taalibe ba Marley de. merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye wa ñu jàll ci xibaar yi ak Hadj Mansour Birahim Diadji Touré le Rasta. déglu Zik FM asalaamaaleykum. gëm sa bopp ànd nawle jàmmi gox yi ak defar sa gox bokk nañu ci ñu ni doo leen mën a bokk ci élection yi dem leen toog ba beneen yoon ñu ni nag toogloo gi ngeen ñu toogloo duñu ko nangu ndax yëf yi coupé la ku ne am nga ci wàll
dama leen toggoo beneen yoon. waaw ci stratégie ba la alors si seen liste ya ñu déposé woon ñu ni da ngeen di fekk ku ñu tànn ba noppi ngeen ñëw tànnaat ko muy nu ngi koy wax doublon ak xeet yu mel noonu nekk yeneen ci ay motifs yu ñu joxuñul baaxam en tout cas duñu mën a bokk ci yooyu lay élection. ministre bi ñu dénk lu jëm ci wàllu finance ak nattangoom bi nga xam moom moo yor lu jëm ci wàllu santé am nañu objectif maanaam xemmemteefu fexe jàkkaarloo ak ñi nekk ci wàllum paj mi ngir kat saafara ci seen jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñu becc ni kat di jàmbat ci ndaje bi ñu mujj woon a amal bari na point yoo xamante ni bii xëy na am nañ ci dëppoo ci ay kàddu wàllu tàggat yaram waa Njàmbur dañoo mer lool ci sanction bi bàyyeekoo ci ligue bu football bi. nee nañu dañoo bëgg a jël jaraaf def ko lim nen ne di ko ayoo nen ne kenn du ko laal ba ku mu xulool rek ñu bàccal la loolee duñ ci ànd tey ni ki ëllëg ndax amuñu benn responsabilité ci violence bi amoon foofee ca diwaanu Louga yéen kay la ñuy ndax képp xibaar rek. nañu xoolaat ñoom ñëpp ñu leen di dugalee ndax nag am na liste yu ñu njëkk rejeté bu ci mel ni kon bu gëm sa bopp liste bu Fadel Barro liste bu Serigne Boub liste yooyu yëpp dañu leen rejeté. mais ñoom ci boppam nee nañu ne nañu jël liste yooyu ñu rejeté yëpp nag bàyyi leen ñu bokk ci législative yi et puis ay élection la askan wi ñooy tànn nañ leen bàyyi ñu dem donc nag bu ñu bàyyee Yewwi Askan Wi nañu bàyyi bu gëm sa bopp nañu bàyyi bu Fadel Barro ñoom ñëpp ñu jaade nag dem ci li nga xam ne moom mooy élection yi DCS su soxna sa l'hôpital bu Louga ñetti sages-femmes yi kon nag jot nañu leen ndogal ba rot na juróom-benni weer yu nga xam ne du ñu ko tëdd noonee la ñu ko noonee la ñu lañ loolee la ñu teg ni seen aw loos Barthélémy Dias démb tàngoon na lool nag nee na complot la fu mu nekk nii liste Yewwi Askan Wi la ñuy bañ mu jàll fii ci diwaanu Ndakaaru te loolu du fi amee dee moo leen ko gënal Barthélémy Dias nee na complot boobu nag wax fa dëgg neex yàlla du jàll te nee na it wax fa dëgg forclos boobu ñuy junj ci suñu liste bi bee boo ñu xam ne ay wax la rek waaye xel xalaatu ñu koy appliquer fii ci réewum Sénégal kon nag Vox Populi foofu la génne Benno Bokk Yaakaar nag nee nañu dëkkab dóore fay moo koy tas comme dëkk dóore fay moo koy tas te mbéjum kanam la ñoom ci boppam bi boo ñu xam ne désormais ku leen ko rokkin dinañ leen ko ndobin ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ku leen ko rokkin ñu ndobin leen ko non Sénégal dafa neex. vraiment buñ ñu yeb. ñoom ñëpp. politiciens dañ bëgg a poñe Sénégal quoi. waaw déggoo du woon sax conférence de presse mooy li ma wax sànq point de presse la woon pour xuppaate. pour fay parce que kii dafa xupp kii dafa menacé ñoom ñu ne léegi menacé duñ ko bàyyi mu jàll mais nag ce sont les Sénégalais qui décident finalement. loolu non defal naa ko mais politiciens yi ñoo bëgg a poñe Sénégal quoi 365 jours sur 365 ñuy politique. jamono yi nga xam ne dund bi cher na gars yi di dund gobar jaas mais poñe ak bëgg ñu poñe ko. waaw mais bon xam nga li ñëpp Sénégal yi duñ bàyyi kenn fu mu nekk boo génnee ci mbedd ñëpp politique la ñuy waxtaan. nañ bàyyi yooyu tamit lendemain de dépôt de liste pour les législatives Yewwi au bord de l'implosion Barthélémy Dias disons ci Benno Bokk Yaakaar koñ mu ngoog nee nañ yeewu de fu mu nekk nii tas la gën a jege ndax am nañu gedd ba taxawee boor Barthélémy Dias nag moom fu mu nekk fëgg na dëndam nee na liste bi faw mu jàll kenn mënu ci dara loi boppam la yor Benno Bokk Yaakaar nag nee nañu ko boobaa sa bopp ngay nax majaaluñu saraxew ñu looy jaay dinañ ko jënd waaw ñoom waa Benno Bokk Yaakaar démb seen point de presse bi ñoom foofu la ñu gisee ñu jàll ba tey ci li nga xam ne Zator maa ngi ñëw ci yow le quotidien dafa ñëw ci contestation yi am ci investiture Yewwi Askan Wi tous égaux à Yewwi Askan Wi mbirum dignité la am ñëpp ñoo war a tolloo gis nga photo yi ñu ci def Moustapha Mansour Sy Djamil mi ngi ci Bamba Dièye Cheikh Bamba Dièye Moustapha Mbaba Guirassy Cheikh Tidiane Dièye ñoom ñëpp fu mu nekk nii wax nañ dëgg nee nañ danoo mer te nag lu ko waral du lenn lu dul investiture yi ak position yi nga xam ne foofu lañ leen teg loolu moo leen metti nee nañu nag bu ñuy wax Yewwi Askan Wi ñëpp ñoo war a àndandoo xàccindoo dóorandoo waaye nag ni ñu leen écarté yeewi leen ne leen dem leen loolu ci boppam moo leen neexul ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fipp ba wane seen bopp mais lii yéeme lii quotidien daf ci ñëw wàllum parrainage bi nee nañ sunu naataangoo bi di Pape Djibril Fall xam nga ne moom it dañu ko laaj buñ sukkandikoo ci yenn information yi 2000 ci ay signatures yi mu war a complété mais Pape Djibril Fall nag nee nañu journaliste bi dafa jël ay signature kaar leneen bu Amsatou Sow Sidibé n'est-ce pas kaar leneen signature la jël ba pare nag xam daf fay portable am xam mais fu mu nekk kenn mënatu koo jot du samay kàddu nag lii quotidien moo ko joxee information bi nee na jël na signature am ba pare mënatu koo jot waaye léegi signature yu jàmm boo ko tamit affaire de kon est-ce que moom lay laaj
est-ce que loolu jar na fay téléphone non. est-ce que moo ko jël. Pape Djibi du def loolu. Pape Djibi Fall du def loolu. je ne pense pas. sunu naataango bi du def loolu. je ne pense pas. ah voilà. je ne le pense pas damay laaj rek de. je ne le pense pas. sama avis rek laa joxe nag mais je ne le pense pas. il est tellement sérieux donc du def loolu. ah aja l'exclusive dafa ñëw ci leadership ak dynamique unitaire foofee sa Podor encore un revers pour les sabotages loolu ba tey jëm ci li nga xam ne moom mooy législative yi foncier à Diamniadio Diop si nag am na lu ñu ko fay joxoñ baaraam l'exclusif ñëw na si Déthié Fall plan Déthié Fall bi nga xam ne moo taxoon Yewwi Wallu daal di dajee plan boobu dafa mel ni mu ngi mujjee doon leneen de saafara bu jur jàngoro ndax nag L'As quotidien dafa ñëw ci non respect de la parité de l'électricité dans l'air mu mel ni kon Barthélémy Dias nee na nag wax fa dëgg neex yàlla liste bi dafay jàll te nag forcé na ngir dugg ca bureau ba bennoo nag fu mu nekk ñoom it maire bu fu mu nekk ñoom it taille en pièce la ñu wax maire bu Dakar ñoom ci boppam fas yëkk na ñu mel ni xeme kii di Barthélémy Dias waa Benno Bokk Yaakaar si yéenekaay bii di L'As quotidien ñu jàll ba tey ci li nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias mi nga xam ne nee na complot la l'info c'est le dëkk waaye critique daf see ñëw les contre-coups de la bravade défi à l'autorité Barth perd d'avance Barthélémy Dias dikk na ci li nga xam ne moom mooy la waraloon démb mu fëgg dënam mais également le duo Khaf Sonko cloué au pilori par maître Moussa Diop moom bu fekkee am na ku muy mere dëgg bu fekkee am na ku muy mere dëgg ba allergie leen moo di nee na Khalifa Sall ak Ousmane Sonko ndax lu njiit njàkk ñoom ñoo di njàkk maître Moussa Diop nga xam ne moo jiite woon Dakar Dem Dikk combine bëre l'évidence nee na combine bëre liste Yewwi Askan Wi bi nga xam ne boo méttiwul dañu koy forclos fii ci Dakar en tout cas combine bëre moo ciy xeeñ Barth nee na suñu liste bi buñ ko bloqué fii yeeboo ñu xam ne fii ci Dakar kenn du fi woote ay élection bu fekkee dañu ko forclos fii ci Dakar kenn du fi woote ay élection Bougane lu mu waxoon moom nee na li par A ou par B moom ak Fadel Barro dañuy dem si ay élection mu neex mu naqari waaw. gëm sa bopp. que ñoom xam nga dañu waxoon dañuy déposer li ñu woowee dañuy contester mais Mamadou Gueye l'original te bokk ci ñoom nee na ma de gëm sa bopp mujjul déposer lettre de contestation ndax impressionnant dispositif sécuritaire bi nga xam ne moo nekkoon ca buntu direction générale des élections ak ca buntu ministère de l'intérieur. Ils ont 48 heures, n'est-ce pas? waaw mais xam nga bay déposer contestation wala protestation wala lettre bu mën a doon malgré ak quel que soit le nombre de policiers gendarmes militaires ou autres déposés yu nekk ci buntu benn ministère yow am nga sañ-sañ ak sa mandataire ak say avocat am nga sañ-sañ yónnee ko dugg ci biir moom wala en tout cas loolu la ñu wax maintenant peut-être il va falloir peut-être ñoom ñu xool exactement ak ñoom waa gëm sa bopp qu'est-ce qui est à l'origine du non-dépôt ba démb de cette parce que démb lañ joxante woon rendez-vous contestation waaw pour déposer seen ba ñu demee de jegewuñu fa ci lim ma wax bokk demuñu fa jege loolu nañ ko gëstu rédaction des médias dina ko gëstu yéen kaay bii di les échos investiture dans les rangs de Yewwi Askan Wi les frustrés nag maanaam ñi mer ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fippu ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo waa coalition ñun ñamaguñu waa coalition dañ ñoo beddi waa coalition respecté wu leen ñu waa coalition fonk leen ñu waa coalition joxu leen ñu suñu gëdd waa coalition da ngeen ñoo soofantal ñoom les échos ñoom peut-être di nga ci dindi ñun ñamaguñu parce que dans les frustrés am na ñoo xam ne dugg nañu assemblée mais ils ont Cheikh Bamba Dièye Mansour Sy Djamil il est député Cheikh Bamba Dièye nekk na député donc Guirassy nekk na député moom it ñam na donc bon est-ce que kon ñu dindi coalition ñun ñamaguñu léegi donc coalition fonk leen ñu coalition respecté leen ñu coalition yi jox leen ñu suñu gëdd coalition faalewu leen ñu kuppewu leen ñu coalition je m'en fous de ça Cheikh Bamba Dièye si la bokk ci coalition boobu ak Guirassy ak Serigne Mansour Sy Djamil nee na wax dëgg neex yàlla yow Khalifa Sall waxa rek sa aqulaawu taala nee na en ton âme et conscience yow sa aqulaawu taala rek ndax man fi ngeen ma teg ndax mérité naa ko 15e place ci liste. le nom de Khalifa Sall moom débat la. ah. turu Khalifa Sall. waaw moom Khalifa Sall moom la dañuy. mais débat la en fait. ah kay. maître Moussa Diop nee na
yàlla nañu yàlla musal onsi bi laay minal Sambaay bàcc. kuy Sambaay kuy bàcc. non il a été clair non il a été clair parce que. yàlla nañu yàlla musal ci Samba ak bàcc. non il dit. moom nee na. il parle de Khalifa. avec la complicité de Sonko ci loolu. kon Samba ak bàcc mooy Ousmane Sonko ak Khalifa Sall en tout cas maître Moussa Diop mooy wax. Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yaakaar fu mu nekk nii nag dëkk Dóore fa yoo koy tas si la ñu toll ñoom ñaar ku si nekk nag danq na sa kurpeñ parce que ne jàkkaarloo sa morom. tir groupé direct news si la ñëw ci tir groupé bi nga xam ne gars yi def nañ ko ci Khalifa Sall moom maître Moussa Diop nee na wax fa dëgg ne xel depuis bi ma waxee si 15 d'avance fi yow Khalifa Sall loolu moom moo jàllagul sa put mën a gookaa wanaasu loolu moo la metti moo tax nga teg ma bët teg bët boobu nag foog nga dindi ko te Khalifa Sall nee na nag moom ci boppam benn complice la am mu di Ousmane Sonko Moustapha Guirassy moom it yëkkati na ay kàddu jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Khalifa Sall waa santé seen waxtaan bi mu mel ni kon jubboo mujj na sa am indemnité de logement des travailleurs de la santé jóge na ci 50 000 dem na ci 100 000 kon yéen waa ànd gësëm nag wax fa dëgg neex amatu leen loolu leen gësëm indemnité bi jóge na ci 50 000 mi ngi ci 100 000 indemnité de représentation médicale mu ngi nekkoon 200 000 léegi yokk nañu ci nag 50 000 mi du 250 000 ak yeneen yi nga xam ne jot nañu ko waxtaanee ci li nga xam ne rek moo di accord yi tax jàmm daal di amaat ci kër docteur ñu jeexaleex Odia dafa ñëw ci Khalifa Sall ak kii di Ousmane Sonko ñoom ñu ngi ci biir appartement bi xam naa foofu lañ toogoon di defar liste yi waaye nag ñi nga xam ne ñoo mer gis nga si Aminata Lo ak verre yi moom takk na ay verre rafet Cheikh Bamba Dièye maître Moussa Diop Mansour Sy Djamil ñoom ñëpp ak Moustapha Guirassy ñi ngi taxaw ci muddi bi di fëgg ñu naan kuy fëgg yegsil mais nag ñoom kenn waxu leen yegsil moom Khalifa nee na leen ku bëgg a dugg dëgg nag da ngay fëgg bu am doole ce qui veut dire que ñii am doole la ñu investir ñii amul doole ñi nga xam ne na peut-être seen i localité taxuñu faa diis lool ñu bañ leen investir mais nag nañ jàpp ne mënuñoo investir ñëpp ñu jot a investir amul problème dem leen sëgg bëre rek bëgg bëre bañ bëre tey législative yi ñëw na ba noppi. may nuyuwaat bu baax sama mbokki lébu yi rek di leen ko fàttali Pala Mbeng sunu ndey ji réew. merci beaucoup le message est passé merci beaucoup Mor Mbaye Ndiaye bon lay dolli. lébu yi. doy na nag bopp ba tànk. doy na ah yaa si lébu nga de. waaw tubaarkàlla. dama lay jaxase ñoom. aywa dañuy jàll si xibaar yi tey Hadj Mansour dafa xaw a tawat mais Birahim Ndiaye Touré mi. dañ jàll il est 7h51 minutes ah. sàkk pour mu leer ndax nag saa day ëpp boo ëppee du yoon boo wàññee. du bu matul du yoon donc ñëpp dañu war a tënku ci même li nga xam ne moom la loi bi digle donc nag làq doom dóor doom moom fii ci réewum Sénégal yaakaar ne war na fee jeex li ñu bañal bañaloon ko Malick Gakou 2019 bañal ko Bougane Gueye Dany ndax matlewul bañal ko Fadel Barre ndax matlewul bañal ko Serigne Boub ndax matlewul ñoom ñi nga xam ne dañoo ëppale it dañ leen ko war a bañal ko Adama Faye ndax nee nañu matlewul ñoom ñi nga xam ne dañoo ëppale it loi bi d'accord ci loolu kon ñoom it yat wa na dal seen kaw rek jayaat ñu doon ko yéen kay groupe des médias la tribune si loolu sax la ñëw liste bu Benno Bokk Yaakaar jàppale ne am na ca la nga xam ne ni soo moytuwul bu ci sukkandikoo liste bi dañu koy rek maanaam rejeté te loolu nag borom jokkoo ci ñàmbaki waa ngi day ba nga xam ne moo doon jokkoo ngir ci ñàmbaki moom it nee na ci ñàmbaki dafay wëy ndax nag dana def kéem kàttan xeex bi si boppam moom moo ko jënd xeex bi moo ko jënd waaw moom Bougane Gueye Dany liste Benno Bokk Yaakaar xeex bi kat la bëri na histoire ñu war ko rejeté moom ci boppam bu ñu ko mayu sax da koy jënd ndax dana porté li nga xam ne moom mooy combat bi jël recours def ko recours boppam ba ñu annulé li nga xam ne mooy liste Benno Bokk Yaakaar moom Bougane Gueye Dany moom moo wax loolu ci yéen kay groupe des médias ñu ñëw ba tey ci yéen continuer rek yàlla. aywa ñu jël ci li nga xam ne moom mooy yéen a kaay groupe des médias ànd nawle bi nga xam ne Serigne Boub ànd nawle ànd liggéey Serigne Boub moom. waaw Serigne Boub waaw Serigne Boub mu ne. waaw nga ne Serigne Boub. Serigne Boub ànd nawle moom comme dañoo rejeté listam. dañoo rejeté listam waaw. moom si boppam nee na garaawul. nee na garaawul. mais Bougane moom nee na. dafa jënd xeex. moom daa jënd xeex bi. nee nañ buñ ko mayul sax. buñ ko saraxul it. day jënd xeex. day jënd xeex xeexu kan lay jënd xeexu ban la. xeexam waruloo nekk ñu xool lan moo waral ba
autre rejet yooyu moom mu war a bokk je pense que c'était sama xalaatu bopp bien entendu que xeex boobu mu gënoon a valable te moo waroon nekk premier xeex peut-être que dina ko xeex jëlaale beneen xeex waaye xeex bi ëppoon solo xeex yi def yëpp njàmbaas ci xeex bi ñaari xeex la boole dafa mel ni baax na fu mu nekk nii mën naa dem kon bu leen ma ragaat nag sinon dañuy xeex de ab lébu laa dama gaaw a fippu ay jeg ànd naw sëriñ boobu nee na moom wax fa dëgg na yàlla accepté nañ ñu rejeté comme te rejeté nañu listam accepté na ndogal donc nag fu mu nekk nii day jàll ci leneen jëm ci avenir politique am ndax xam ngeen ne kon Kouthia quitté na TFM yéen kaay bi ñëw na si en appel moom Kouthia moom moo ko xamle à qui profite le sabotage jëm ci liste bu Yewwi Askan Wi fii ci Dakar bu fekkee dañ ko rejeté sabotage bi nga xam ne nee nañu am na si kan lay profité yéen kaay bi samp naaw laaj ndax xam ngeen it aide infirmière ba nga xam ne moom lañ joxoñ baaraam ci bébé ba ñu waxoon ne dafa faatu si mu jëntal ga it mu mujjee faatu dañ ko mujjee ñu ko tëjandi pour le moment waaye nag procès bi yàggatul dara daañ ko wootee le 18 mai la ñu wax le vrai journal dafa ñëw ci risque d'invalidation de la liste de Yewwi Askan Wi à Dakar Khalifa Sall ak Lamine Thiam da jàppale na ñoom la ñu si joxoñ baaraam nee nañu lu njiit njàkk Khalifa Sall mi ak Lamine Thiam ñoom ñoo di njaak ndax waxuñu la nga xam ne moom moo am sa biir nanu wax dëgg gi ñoom Khalifa Sall ak Lamine Thiam moomee jëm ci liste yi Benno ak Yewwi fu mu nekk dañu nekk ci wàccaayu campagne jëm ci li nga xam ne rek moo di xëccoo juróom-ñaari siège yi nga xam ne moo nekk si capitale bu Dakar département bu Dakar donc ñoom ci boppam ci la ñu ne jëm ci nag defaru hôpital Le Dantec démb liggéeykat yi dañu woote janox taskatu xibaar yi ñoom ñu fësal nañ seen tiitaange nee nañu ko bëgg a tabaxee ak yenn ci pàcc yu ñu bëgg a jël ci ay site foofu noonu nga la waay nañ leen ko bàyyil nañ bàyyi Le Dantec na mu meloon ñu tabaxaat ko buñ si téq dara parce que ñu ngi doon laam-laamee ne am na si ñu nga xam ne ay indien teg nañ bët li nga xam ne moom mooy site ba ñoom nag ñu ngay daan xaafu nañ leen bàyyi seen site loolu la ñu bëgg tabaxaat ko rek au terme de la phase de vérification des parrainages kon nag source a nee na pour le moment juróom-ñett ci ay liste fu mu nekk nii jot nañu leen valider ci li nga xam ne moom mooy parrainage yi les investitures sapent la solidarité des coalitions Serigne Thiam moom nee na nag ab incohérence la ñu nemmeeku ci mbir yi rawatina ci ñi nga xam ne ñooy frustré yi wàllu Sénégal buntu bi ak et les serviteurs valide leur parrainage mu ngoog loolu la yéenekaay bii di Le Soleil daal di ñëw Antoine Félix Diome moom nee na ña daggoon li nga xam ne moom mooy câble yi ci terre bi sabotage yi nga xam ne jotoon nañu ko def loolu bi boo fi yaakaaree ne kon dañ koy bàyyi noonu mu seet dañ koy nëpp-nëppal ndax nañu seen bopp ndax nag ña def acte criminel boobee yet wa dana dal seen kaw bu yeboo sax amul sax ma dem te ñëw kenn du ko laam-laamee donc bu yeboo rek ñu waajal ñu dem ci li nga xam ne moom mooy l'exclusif. quoi wax ji la mooy cible ci wax ji. pour teg ay sanction rek nee na Sénégalais na seen xel dal donc ña nga xam ne ñoo sàcc câble yooyu bu yeboo ñu xam ne dinañ leen jàpp. mais wax ji saf na ñi ko deflu de. si ñu ko def xam ni ñoo sàcculu wax ji. boo déggee wolof saf na ñi ko deflu. dafa am ñu ko deflu. non saf na ko. saf na ñi ko deflu c'est-à-dire ci ñun ni ñuy jàngale wax ji. waxuñu Mambay yow yaa jël weñ gi mais Mambay kan moo la jëlloo weñ gi. c'est ñaka jëlloo. ba ci cëppaandoo ja nag on va voir ba xam buuju man ba la ñuy jàpp. wala ka yebal buuju man ba. wala technicien bi mën a rawale fil gi te am ci njëriñ. ki dagg fil gi du moom moo soxla fil gi. ak jënd recel ki dagg fil gi soxlawul fil gi. xam nga dafay am cuivre buy nekk ci biir. ñi doon nañ ma ne xam nga dafa am matière bu ñu woowee cuivre buy nekk ci biir. ki dagg fil gi soxlawul fil gi de ki ka daggaloo fil gi ak ki jëndi fil gi. loolu moo ko kooku la Antoine di waxal. ka daggaloo ka daggalu ak ka jënd. ka dagg nag ñàngul ka dagg jàpp ko jaaxalu leen. jàpp ko. ka dagg. waaw jàpp ko jaaxalu leen. jaaxalu leen waaw. léegi bu ñu jàppee ka dagg. ndax la gis fil ga jàpp na ko dagg te gis nañu fil ga xam nga. bu ñu jàppee ka dagg dañ xam ka dagg. jàpp ñu ko ba pare sax. léegi nag ka daggulu. ak ka dogat pour jaay. ak ka dogat waaw. ak ka jëfandikoo. est-ce que dañ koy jaay sax maam. kooku la Antoine di waxal. jaay de tooñu moom la nañ xaar fii ak semaine prochaine daa ci dégg leneen. laata bi dama ñëw ci liste bu Yewwi respecté ñu li nga xam ne moom mooy parité bi. xamu ci dara. Yewwi nekk jamono ji daal nee nañu dafa yëngu. Yewwi yëngatu na Cheikh Tidiane Dièye nee na nag lépp lu ñu arrivé rek ci biir Yewwi lenn kese la moo di ay calcul politique. est-ce que Cheikh Mbacké Bara Dolly câblage bi duñ ko câblé ba ci élection yi sax.
Baadu dañ koy câble ba ci fil bi câble bi. mën nañ ko élection législative mën na am câblage ba ci élection yi possible. Cheikh Bara Mbacké Dolly nee na câblage bi investiture yi Cheikh Mbacké Dolly moom nee na câblage bi investiture yi dem na ba ci Khalifa Sall nee na câblage bi yëpp boo ko toppee dilu investiture yi câblage bi yëpp boo ko toppee Khalifa Sall la lay yóbbu moom moo ko xam ne voilà ñu jàll ci l'info léegi Yacine del xool heure bi de tey gisuñu suñu bopp 8h jot na de 8h jot na ayca ñu jeexalee ci l'info nee nañu nag ndekete yow lu njig njàkk ci mbirum liste yi ñu dugal xam nga kii di Déthié Fall nee na investiture bi biñ koy def ñoom liste bi ñu dugal ak bi ñu jox du benn nee na kon seen liste dañu ko jowaat la moom ànd na ci ay leeral l'info nee na ndekete yoo lu njig njàkk Saliou Sarr moo di njàkk ndax avant ñoom bi ñu paree seen réunion ba def seen investiture yëpp dañ ñoom dañuy changé ñaar yooyu ñu waxoon dañ koy changé moom la ñu defaraat beneen liste defar ko nee na moom Saliou Sarr ñu jox ko pour mu dem déposer ko ba mu dugg ñoom i neen yeewi ñoom bi nee na nag Saliou ba mu duggee ba ci biir ay ñenn ñu nga xam ne ñoo nekk ci direction générale des élections ñoo ne ko pourtant jarul ngeen di changer liste bii de bi nga xam ne Pala Samb sa la nekk jarul changer te boobu day bañ ak moom ni mu amee expérience waaw te ñoom waxtaan nañu ba tënk bon après nag loolu ñu tënk moom Saliou bu mu duggee ci biir ñee nekk jarul ngeen di changer Pala Samb di ko di ndeex yooyu liste bi dina valide mu dugal boobu te informé wul ñële léegi looloo waral coow li moo tax Déthié Fall ba mu demee gis liste ñoom ba ñu waxtaanee ba ñu fa fekk du benn moo tax mu taxaw ne wax fa dëgg ne xaal seen liste du boobu alors nag comme seen liste du boobu Saliou wax na waaw léegi ñooñu ko waxtaanee seen biir ñoom ñu neen te nag am na ñuy joxoñ baaraam si Dakar Times si nee na ñu nag sabotage du liste opposition bi Barthélémy Dias rek la ñu si sacrifié te nag sabotage bi yëpp nee na ñu nag lu njëriñ njàkk Khalifa Sall moo di njàkk non Khalifa Sall non dafa samp laaj daf ni Khalifa la tëb ndax palais dans Yewwi ndax Khalifa Sall moom mooy tóob bu palais du ndax moom moo rax waa Yewwi Askan Wi waaw loolu la wax ndax Khalifa Sall moo rax waa Yewwi Askan Wi ndax Khalifa Sall moom mooy élément palais tegal sa loxo ci mbind mi mu ngi ni point d'interrogation bi anam waaye demal waaye Khalifa Sall est-il la taupe du palais dans Yewwi ndax waa palais ndax Khalifa Sall mooy dox mission waa palais ci biir Yewwi Askan Wi en tout cas laaj boobu Dakar Times moom la joxe Yacine en attendant ñu trouver solution bi mën nañu xool lii gën a fës ci xibaar yi le député du peuple investi par le peuple juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum li gën a fes ci bopp xibaar yi bébé bi faatu woon ci hôpitalu El Hadj Ibrahima Niass ba ca Kaolack et de infirmière bi ñu tegoon loxo mujj nañu koo bàyyi mais nag procès ba dafay continuer ngir kat ñu xam ban acte mooy daanu ci kawam dinañ ci dellu soit élection législative coalition wàllu na jàll na ci parrainage bi ginnaaw bi ñu ko joxee 48 heures ngir ak joyantuwaat ci lu toll ci 4 junniy signature dinañ ci dellu soit ci xibaar yi laataa ñuy wax ci assemblée générale lu alxames démb liggéeykat yi nekk ci hôpitalu Le Dantec am tiitaange ci ni seen ëtt ba ñu tabaxoon seen hôpital bi ci li ñu jot ci ay xibaar ñu koy romandaat dañoo am xemmemte fu wàññi ko def ko kippaar te ñoom duñu ko nangu nag amul lu mu leen jaralul xibaaru sport bay ma ant mbub la ñu ci àndal yéen kay mantu lay ci bundooy from fàcce gi Mame Mbaye Ndiaye